jërë ngeen jëf borom soppi di lay Wade doomam ji ñu seppi keroog samedi ci wote présidentiel xibaar bi mooy coow ak mbombu ci yéenekaay yi ubbi l'Observateur mi ngi ñuy wax ne keroog samedi ci la waa conseil constitutionnel siiwal liste définitive bu candidat yi war a bokk ci élection présidentielle yi war a am ci réew mi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février 2024 candidat yi toll nañu ci ñaar fukki candidat ñoom ñëpp seeni nataal ngi ci xët mu njëkk l'Observateur muy Khalifa Sall, Rose Wardini, Aliou Mamadou Dia, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Boubacar Camara, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Bassirou Diomaye Faye, Mame Boye Diao, Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, professeur Daouda Ndiaye, Amadou Ba, Habib Sy, Serigne Mboup, Malick Gakou, Mamadou Lamine Diallo, Aly Ngouille Ndiaye, Cheikh Tidiane Dièye ak Idrissa Seck. Ki ci waa conseil constitutionnel génne l'Observateur ne nañu mooy Karim Wade génne gi ñu ko génnee ci yëf yi moom Karim Wade mi ngi wax ci l'Observateur la mu ca xalaat. Karim nee na ab scandale ne tëj nañu ko kaso ci réew mi ay at ci lu tegeewul ci yoon génnee ko réew mi gàddaay la ko pendant juróom-ñaari at ci lu tegeewul ci yoon léegi nag lan rek a ci desoon mooy mu taxaw bëgg a doon candidat am ñu taxaw ne ko du fi amee. l'Observateur nañu moom Karim Wade ci kaw loolee mu jàppee complot judiciaire gu ñu def jëmee ci moom nee na dana ko yóbbu ca kanamu cour de justice bu CEDEAO ak ci kanamu bépp juridiction internationale boo xam ne loxoom jote na fa ngir jébaane ko fa. Soleil national di ñu indil ay leeral ci yàqal Karim Wade ba tax juge yu conseil constitutionnel yi génne ko ci liste ba mooy ñaari mbubb yi mu soloon dafa yeex a sumi benn ba maanaam dafa yeex a delloo nationalité bu France am ndax ab dossier de candidature moom Karim Wade mi ngi ko déposé woon ca conseil constitutionnel 22 décembre 2023 te ab nationalité bu France am mi ngi ko ñàkk 16 janvier 2024 jëfam joojee moo xajamal déclaration sur l'honneur bi mu def ndax da caa waxul amul li am ba des journal L'Info nee nañu mooy moom Karim Wade di Ousmane Sonko wote présidentielle 2024 ñoom pare nañu ci ñaar fukki candidat in Sonko Karim out noonu la ko yéenekaay bi bindee ci xëtamu njëkk kii di Amadou Ba recours bi mu recouroon ñoom Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom Bassirou Diomaye Faye journal L'Info nee nañu recours jàppul dañu ko débouté mi ngi ñuy xamalit moom journal L'Info ne waa conseil constitutionnel jox nañu Ousmane Sonko dëgg ci kaw direction générale des élections mi ko bañoon a jox ay fiches de parrainage am ak ci kaw caisse des dépôts et consignation mi bañoon a nangu ab caution waaye nag loolee taxul ñu valider candidature moom Ousmane Sonko ndax condamné gi ñu ko condamné ci coow li doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang loolee ci la waa conseil constitutionnel sukkandiku ba invalider candidature am Les Échos mi bind ne Mame Mbaye Niang moo recalé Ousmane Sonko moom journal bi mi ngi wax ci xëtamu njëkkit ne ñaar fukki candidat ñoo admis ngir bokk ci wote yi Karim Wade moom du ca bokk ndax conseil constitutionnel seppi na ko Walf Quotidien nañu moo taxit mi ngi ak ñaari naqaru xool jamono ji benn mooy du doon candidat ci wote yi ñaareel ba di ñàkk na nationalité bu France am bu doon aw nag wu daanu la moom Karim Wade Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne Thierno Alassane Sall moo ko tër moo fi suluy coowal double nationalité bi ba recours ba jàpp bés bi le jour nañu ñaar fukki candidat ak benn lañu woon ñu génne ca Karim Wade mu des léegi ñaar fukki candidat ci xët mu njëkk journal bés bi le jour moom Karim Wade mi ñu génne ci fi ma ngi fay wax ne dafay metti rek waaye dina bokk ci wote yi dina ci bokk ci nii baa mu bokk ci tena ki ñu bàyyi mu bokk ci di Bassirou Diomaye Faye awakam yéenekaay bi nee nañ li ñu bëgg mooy sàkkul ko ab liberté provisoire ngir mu mën a dem campagne moom Bassirou Diomaye Faye public yéenekaay mi ngi xëy di laaj est-ce que bu bokkee ci élection présidentielle yi du sul yeneen leader yi ci Yewwi Askan Wi gis na ne kii di Bassirou Diomaye Faye bu ko Ousmane Sonko jàppale mën naa dem deuxième tour mën naa gagner élection yi source soit dañu xibaar ne Ousmane Sonko Diomaye la joxañ wan na ginnaaw ñoom Cheikh Tidiane Dièye ak ñoom Habib Sy ñu bari jàppe woon plan B bu Ousmane Sonko Boubacar Camara mi ñu bari jàppe woon plan B bu Ousmane Sonko mi ngi koy weddi ci xët mu njëkk journal Tribune Boubacar Camara nee na du plan B kenn plan A bu Sénégal xalaat bi mu fi yëkkati woon mu di xalaatum ñu reporter élection présidentielle yi Tribune nee nañu borom jéngu tabax di Boubacar Camara génnaan na ci ñu génn fa te dugg ci Sud Quotidien mi ñu wax ne ñaar fukki candidat ñoo taxaw ngir wutu Macky Sall ci bopp réew mi la Sénégal na ko record la guléet ci Sénégal ñaar fukki candidat war a bokk ci élection présidentielle Thierno Alassane Sall mi génnee Karim Wade ci wote yi l'Observateur xëy na di ko laaj ndax léegi xolam sedd na la mu leen tontu mooy fierté amu ci taxawaay républicain la bëggoon a wane point actu xëy ñu wan ci xëtamu njëkk ay candidat yu ñu rëkkale bokk ci ñoom Karim Wade Bougane Gueye Dany ak Aminata Touré journal bi nañu mer mu rëy la ñu guuxal conseil constitutionnel boole ko kit ay tuuma yu magi di ñu gàll ci ndoddal conseil constitutionnel ñoom ñooñu ñu rëkkale ñi nga xam ne ci journal La Tribune bu ñu bàyyee élection yi mu demee nii muy demee bésub élection yi dana am lu ëpp millions yi doomi aadama yu bëgg a woote te ñu mën a woote ndax bind nañu waaye seen tur nekkul ci fichier électoral bi seen wax joojee Les Échos mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel dàq nañu ko nee nañu nit ku ñu bindal non identifié au fichier général ba tax ñu rejeté parrain tekkiwul ne nit kookee nekkul ci fichier électoral bi élection présidentielle yi 2024 yi journal Le Mandat mi ngi ñuy xamal ne bukkib Ousmane Sonko bi di Mame Mbaye Niang li mu bëgg ba di ci woote mooy ay waxtaan yu xóot maanaam dialogue approfondi ngir mën a may président Macky Sall mi bëgg a dem demin wu rafet danañu taxaw waggar xutti suñu tànk tubay fexe ba suñu l'hôpital yi ak suñu centre de santé yi am ay jumtuwaay maanaam infrastructure de dernière génération ay kàddu la yu journal Libération nangoo ci Ahmed Youssouf Benjalou président conseil départemental bu Kaolack moo jiiteet association gëmb président conseil départemental yi ci réew mi journal bi nañu keroog samedi ci la ko xamle ba muy may ab ambulance poste de santé bu Sam ga ca Kaolack fa la waxeet ni relevé plateau médical bi yamu rekk ci wut ay matériel médical yu moderne Ahmed Youssouf Benjalou nee na formé fajkat yi da cee war a bokk ndax su kaw di rafet na maaseeg suuf mbir mu rafetul dara mi ngi ci Libération yëral xët njëkku yéenekaay bi Adam Fa benn xale bu jigéen la bu amoon fukkeet ak juróom ab élève la woon bu doon jàngee ca collège bu Goudomp dafa demoon baale ji te ay parents bàyyi wuñu ko bi mu ñibbisee papa jeeg yaay ji jàpp ko duma ko ba ca la jaaree faatu ñu profito suul ko ci lu kenn yëgul am ñu ko yëg dem gendarmerie boole leen jàpp nañu leen ba tey jii ci lañ leen war a defeere fait divers beneen bu doy waar ci beneen journal mu di ci l'Observateur ca Joal fa la xewe ubbil yéenekaay bi Diane Kali Diallo benn borom boutique la bu am sànc ca Guinée ba ko yeggale amul xaalis am benn dëkkandoom bu ñu naan Mamadou Traoré jabaram feebar amee insuffisance rénale mu jël ab terrain jaay ko ñeenti millions ngir faj ca jabar ji jël xaalis ba di ñeenti millions yi dénk ko borom boutique ba jël xaalis ba envoyé ko
ko Guinée ngir ñu terminer ca chantier ya